ngir am bépp activité fondation ànd jëfal Serigne Saliou yomb na demal YouTube bind FAT2S TV abonné bul fàttee bés cloche de notification bi ngir information bu ñu dugal nga mën ko am. FAT2S TV, une chaîne culturelle et religieuse au service de Serigne Saliou Mbacké. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp ci bis bi nga xam ni mooy bisu benn fanu rajab fii ci kër Serigne Saliou. ñaan suñu borom dolli ko ay leer te ki nga xam ni moo ko fi nekkal di Serigne Cheikh moom Serigne Saliou suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ba liggéey bi nga xam ni moom la yéene naal yi mu naal liggéeyal ko Cheikhul Khadim ak waajuram bu tedd bii suñu borom may ko ci lu kawe njortam. waaw xanaa di sant rek suñu borom di sant Serigne Touba di sant Serigne Cheikh Saliou bi ñu teewee ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy benn fanu rajab nga xam ne bis la boo xam ne Serigne Saliou fonkoon na ko lool ndax amul leen lu ñu fiy def lu dul durus ay xasida yendoo ko ak jàng alxuraan nga xam ne ci suba ba léegi daanaka ndaw ñeek mag ñi ñëpp ko ànd ndaw ñi nag dafa mel ni lii nga xam ni jublu nañ ko muy bëgg Serigne Saliou di ko jëfal ak di ko liggéeyal defe naa ni ñëpp ndaw ñëpp noonu la ñu war a def ndax Serigne Saliou kat moo ne woon jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom li sëñ bi mag defoon ci mag ñi kon bu ndaw ñi jubloo Serigne Saliou nii di ko jëfal di ko jéem a jëfal sax ndax jëf moom defe naa ni jéem rek la ñuy def ndax mbiru sëñ bi daa jag ba noppi ku ci nekk nag di jéem a jagal sa mbir moo ci jagee rek kon ñu ngi ciy soññ ndaw ñi bu baax di ci soññaale suñu jëmm ju xeebu ji ndax jëfal Serigne Saliou képp fi des suñu dekk nii waaw jëfal sëñ Saliou bu ma ko waxee mooy liggéeyal sëñ Tuubaa ndax wuutewul ak liggéeyal sëñ Tuubaa te gis nañ ni ndaw ñu bëri fi mu nekk nii dañoo dëgmal Serigne Saliou fondation yeeg lépp rek association yi yu mag yi nga xam ni ay fédération yi nga xam ni jëfal sëñ Touba rek leen tax a jëg jaare ko ci Serigne Saliou ak Serigne Cheikh moom Serigne Saliou di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ndax adduna dafa doy waar lool te Iblis nekk ci wet gi moom di xëcc kon bu suñu borom dogalee ndaw ñi di jublu Serigne Saliou rek du ñu def lu dul sant te ñaan ñi féete wet gee gën a ñëw ndax loolu rek moo fiy tax société bi jag waaw société bi li koy jagal mooy nekk ci biir sëriñ bi kese waaw yàlla nañu def nag ñun yàlla nañ des ci biir sëriñ bi te seey ci ba jeex takk di ñaan fondation bii nga xam ne mooy ànd jëfal Serigne Saliou suñu borom gën leen a kattanal ci biir ak ci biti te kattan goo leen am xéewal goo leen am ngeen delloo lépp sëriñ bi ndax sëriñ bi rek mat a jëfal waa koy jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. sëñ Alaaji Fàllu Buso ci ndigalu sëñ bi mu ngi leen di mboolem mi nga xam ne ñoo bàyyi ko Louga ci sëñ Papa Codé Lo mi jëriñ Serigne Touba ci foofee ca Louga tamate ko lool nag neen noo ngi leen di siyaare bu baax di leen jot li nag santuk sëñ bi lii day lu yàgg la loo xam ne ci sëñ bi ngeen ko tàmbalee woon ca moom ba fi mu nekk ngeen koy doxal sëñ Cheikh nag barkeelu la ko def moom loo xam ne ci sëñ bi la jóge woon moo jëkk woon ci añi ñi njëkk jàng alxuraan ak xasaayid ya ba léegi nii bàyyiwu leen seen loxo muy yokk di gën a baax nee na fi mu nekk mi ngi sant bu baax a baax nee na moom mii nag mën na cee seere lu bari ndax ba muy tàmbali ci kanamam la nee na ba muy tàmbali dafa fekkoon bis bi ñu woote ko fii di ko jàng sëñ Papa Codé Lo togg ay añam ca Louga andi ko yëgutoon ni sax lii am na fi waaye sëñ bi la ko doon indil farta seeg nag ñu daje fii di jàng alxuraan ak xasaayid sëñ bi woo sëñ Thierno Bousso mun sëñ Moolaay nga xam moo ko jiite woon ñu ànd ak moom teew fa sëñ ba mu wax leen ni mbiram sëñ Touba dee ngi nii seen añ yi de tey ma nga jóge Louga te santaanu ma ne ko nag santaanu ma ko
nee na yàlla dogal na it fàgguma ko woon itam waaye sëñ Tuubaa moo ko fàggal boppam mu ñëw ak seen ngërëm kon seen aña ngi loolee noonu la demee woon far yàlla dogal nag waxtu wu jotatee ñu def ko nu raw nan ko daan defee andi ko teewal ko fii teg ko ci loxol sëñ Cheikh mooy sëñ Saliou yàlla na fi yàgg lool tànn ko wér xolam sedd na guy mi ngi ñaanal Papa Codé yàlla na ko yàlla yëkkati may ko wér ak kattan ak yéen ñi muy àndal ñëpp nag ngeen gën koo man di ko defal sëñ bi moom it mu yàgg fi lool ngeen yàgg ko jëbal ak ñii nga xam ne ñoo koy taxaw nee na xolam sedd na ci yéen xolub sëñ Saliou sedd na ci yéen xolub sëñ Tuubaa sedd na ci yéen am ngeen ngërëmal yàlla ak yonent bi jërë ngeen jëfat ngir am bépp activité fondation ànd jëfal Serigne Saliou yomb na demal YouTube bind FAT2S TV abonné bul fàttee bës cloche de notification bi ngir information bu ñu dugal nga mën ko am FAT2S TV une chaîne culturelle et religieuse au service de Serigne Saliou Mbacké.